asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu maa ngi nuyu sama mbokki taalibe yi nga xam ne dañ seetaan vidéo bi xam naa gis naa de vidéo lool nag bii bu gàtt lay doon dafa am lu tuuti rek lu ma ci bëggoon a leeral loo xam ne sax ci xew-xew yi fi xew la jëm waaye jëmul sax ci li waral coow li fan yi dama gis man dama ci yëngutu am sama yeneen morom ñu ci yëngutu ñoo xam ne sama morom yi taalibe lañ am kilifa yi ci yëngutu ak façon nit ñu bare bari di ko naqarlu di ci dox ay jéego di jàmbat ma gis ñu bare bari nag am na ci ñoo xam ne ci télévision lañ nekk comme Walfadjri pseudo chroniqueur yooyu nekk Walfadjri ak yeneen site internet de bidon yi nga xam ne am ça ne veut rien nekk ci di pilule ci dëkk bi parce que amuñu lu ñu wax loo xam ni daanaka lu ñor nit ñi rek donc ay colporté rek la ñuy wax ak wax loolu leerul ak ñu xamul dara dama leen dégg ñu wax ni mbir mi am na ci yoo xam dañ ko politiser parce que ay politiciens ngi ci nangam dañuy def nii dañuy def naa bon loolu dama ciy tontu pas parce que je me sens visé parce que man du ma politicien mais je suis un citoyen qui accomplit son devoir civique bu wootee jotee naa woote bu ñaari nekkee en liste na am ku ma ca faral am naa sama xalaat ci doxalinu réew mi ñi ko yor ak ñu nekk ci opposition bi te dama koy exprimer na ma ko xamee ak na ma ko yëgee personnellement ci ab yar ak ci tegin donc man loolu visé wu ma waxuma ni man lañ wax ni damay def politique parce que man je suis pas politicien mais ñu koy def ba noppi nag di def yëngutu défendre Sëñ Tuubaa ab politicien warta mën a défendre Sëñ Tuubaa du taalibe loolu lay laaj maanaam politicien boo ko xasee doon dootoo doonu taalibe politicien boo ko doonee lu ñu waxati Sëñ Tuubaa warul la naqari politicien boo ko doonee lu ñu yëkkati teg ko ci deru murit du la naqari wala sama moroomu jullit wala sama moroomu taalibe lu ñu ci war a def daal warul la naqari boo ko naqarloo ak acte boo ci mën a posé action boo ci mën a jël daal politique la amoo sentiment un politicien n'a pas de sentiment te pourtant ñuy wax loolu day ay hypocrite lañ parce que gis naa ab politicien bu demee sukk ñu taalibe la te moom mooy politicien bi tax ñu wax moom politicien la waaw ñi ci des xam ne il faut de la politique mais moom mooy l'objet objet bi nga xam ni politiciens yi moom lañu jëmale seen action parce que moom moo leen jiite ku ci sukk wala nga raam ci wala nga def ci defal ci dara sëñ bi ñu di ko rafetlu dafa ne ñu di ko fa wax waaye ki nga xam ne moom daa juddu ci yoonu murit wala muy kilifa bàyyam di bokk ci ñu sos yoonu murit bokk ci Sëriñ Tuubaa wala mu bokk ci taalib yi ko sos juddoo ci yaroo ci kooku bu jéggee ñu wax lu ñaaw wax ju bon jëme ko ci yoon wi bu fekkee mi ngi def politique waxu ko ngir jëm Sëriñ Tuubaa da koy def ngir politique bàyyi leen seen naafeq yi ngeen nekk ak nit ñu xam ne seen bopp yu yóor yi dara nekku ci ngeen di jël di leen manipuler nga xam ne ay comme xar parce que yéen ay xar rek nga leen déglu parce que amu leen xam-xam te du ngeen wax lu yanu maanaa da ngeen di wax loo xam ne rek ab dof dong koy dégg di ko gëm wala di ko neex wala am di ko def parce que dañ leen di ger den neexal xaalis ngeen di fen yéen jaru leen sax déglu parce que du ngeen nit dara koo xam ne yow day lay jënd comme ni ñuy jëndee xar comme ni ñuy fayal li ma bëggut a tudd yow loolu ngeen caga yàlla baal ci wax yi ni maa ngi koy jéglu waaw koo xam ne képp koo xam ne lay fay te def loolu bon nga di ko nangu yaag ñuy jaay seen bopp yéen yam te loolu ngeen def parce que naaf ngeen da ngeen di fekk dëgg gi fi ngeen te ko bëri voilà waaw ñii nga xam ne fee nekk di liggéeyal Serigne Touba lu bon li ñuy ñaaw li ñuy jël di ko teg yoon mu du mu ñu di ko naqarlu ngeen ni politique la même si c'est des politiciens waaw te loolu du n'est pas le cas lii ñuy mëne nii ñëpp a ngi ci amul Pastef ñi yoonu murit ñor boog laa wax ñi nga xam ne moom Serigne Touba leen gënal politique li ak la politique bi maye ñëpp ànd nañ ci maase di ko naqarlu mouvement yi ngeen gis yëpp du waa APR du waa Pastef du waa PDS du waa benn parti taalibe yi murit yi la moom yi nga xam ne dañu appartenir à toutes les sensibilités politiques même ñu dul murit sax ñu ngi ci biir ndax dégg ngeen laayeen boobu fa ñëwoon di wax parce que ñoom tamit ils sont visés voilà wala ngaa wax ni nit ki li muy def politique loolu daf da ngay xool ndax li muy xeex jaadu na wala jaaduwul waaw maanaam daal ndax jaadu na li Omar Diagne di yëkkati di ko teg ci yoonu murit wax ni dañuy blanchir xaalis
jamonoy màggal sëriñ si di si jël prélevé ay pourcentage franc maçon jumaa yi Touba am na 6 franc maçon sëriñ Touba bee ko daan julliloo moo ko daan jox ay ordre muy koy exécuté jullil waral et cetera ak yu gën a ñaaw yooyu yu mu wax loolu défendre ko loolu politicien waru cee dugg kon dañ ko war a bàyyi rek ñu duli politicien ñu wax ko benn politicien waru ko naxaru daal exprimer naxaram wala mu mën a benn action wala mu dox benn jéego ngir saafara loolu naka leen nit a bàyyi seen naafeq gi voilà waaw maa ngi dégg keroog si boobu xaw ma naan Sénégal xaw ma lan ak lan yooyu yëpp di wax wax yu mel noonu yoo xam ne ay naafeq yoo xam ne ko leen si xam ne ay hypocrite lañ voilà maa ngi jéglu baax a baax nag xam naa danaa ñëwaat sax ci parce que affaire Omar Diagne beeg yeneen waroon naa cee wax mais comme kilifa yu ma jiitu ëpp ma xam-xam wax nañ ci moo tax ma ni xaj bu sàcc bu du daw moom jarul doo su doom parce que danaa ci ñëw ndax action yi ñu commencé mëne ko bu leen defee ne lu éphémère la luñ fas yéene mu continuer mu sax la insha allahu taala waaw tey dana sax dana tar te da ngeen dana dañ waaw li ñu bëgg a saafara moom dana saafara par A ou par B asalaamaaleykum bala maa kii sax jëlewuñ ci dara politique ñii fi ne ak ñi fi jóge ñëpp ci ñoom Omar Diagne moom bi muy wax waxam yi booba faluwut mais bu faloo beneen Omar Diagne la kenn waru koo seetaan mu nekk ci nguur gi am ci responsabilité jege présidence ba noppi di xas ay tarixa ak xas nit ci ay gëm-gëmu jàmbur loo xam ne loi da koo tere constitution da ko tere l'islam sax da ko tere lakum diinukum waliya diin constitution sénégalaise ak loi sénégalaise yi lu ñu wax nit ku ne na constitution dafa garantir la liberté de culte à tous les citoyens sénégalais quel que soit leur culte ils ont le droit de l'exercer à leur guise mais nañu maandu ci jàmbur na muy defee waaw seen exercice boobu ñuy def seen droit de culte boobu bu mu doon luy yàqal nit ci moom itam ci leneenam ci culte moo xam ci leneen ak cultam wala leneen yow nga bokk ci gëm dara ba pare ne ñii liñ gëm warul yow ay tarixa dafay war a jeex mais Omar Diagne mooy kan ba naan ay tarixa dafay war a jeex moom mooy décréter ne tarixa dafay war a jeex kan moo ko investir de ce pouvoir là ba ni moom mu koy porter projet boobu voilà ban légitimité la moom du religieux xamul dara jàngul dara xamu ko tubaab yi mu jàng sax wallahi azim lettre boobu bind man Fallou Fall mii nga xam ne jànguma ruus naa bind lettre bu mel noonu maa ko dàq bind téeméer junni yoon te loola la jàng moom lam jàngut dama ñëw bëgg ca jugé réew ba dee tax xamadi